هل في الورى من زكى المصطفى ولد القديم إلا يتنتم دباي فالمستوى ورث القديم بفضله وبجودي وزدائي دمو دباي فالمستوى ورث القديم بالنور وجماله وجلاله دمو دباي فالمستوى ورث القديم بسري وبالمي دمو دباي وتنبك المطوى خجاركم ما أهلي يا أهل الغاي ينواك جور كنيلن باخور نجينا كاج ngir Musa Lamin Mbakke Jawa walaay yaa la ñaaxeer neexuleen seen ñaxaanaleen di kaay dem ñaagi ngaay Jurbel du leen jarbal na xam ngir Musa ñaagaanaleen di karaami soga ñaagi ngaay yaa axla mbaakol bakkuleen te Musa bëggalaat na leen bi karaami am ngeen médaay daarom yo mooy Tuuba Usmaan bi ku fa mënta dem na siyaara ji ñaaxen baate ngaay yaa ma dumil Muhammadin yawmal qiyaamati sant leen sunu weewe waay Cheikh Moustapha yaa neexal dal nga xal wa ma nga rooy fi akul woon jëppal sa baay wa man ku may bool la fay tëggal fa noon góor ak jigéen yaa leen di joxay cangaay ku la ndaw nga nap ku la fay nga fay le te doonu fay mboolem jërëm yeeg baay ay seeni baay yaa nuy teral yaa nuy yërëm di nu may dërëm yaa ñuy defal yaa ñuy defal yaay jël waay yaa taraangay mag ña Bamba yoraale woon moo tax ñu lim nga ba jàll Saalum jàll xaay yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal yaa yor sangu buur yi fi daal def lambaay wa man na naar wa ma wolof kenn reeratul yaa yi tiitaru baa doole ñi fi sant Njaay yaa Mustafa yawmal qiyaamati rang leen fa ay médaay miskin yi daan jooy Cheikh Bamba ci wam sa sin ferle na seen rongo yaa ma raqwaay mag jaqatul ndaw tiita du réew mépp bépp ngir muslukat yi musal nga leen yaa fi sa baay yaa dee cogum li naan soppi ko baatoo yaay jën wura yaa te murid yi seen baar mi naay yaa boole gàlli boole jëni yépp jar antel imaadu li ahli naay yaa am welaay yaa boole ndongo yi boole mbokk yépp yor yal nang fi dem na njaama dundal fay waay taalu murid waa ko yor yaa teemu fay ma lay sambal sa taal du fay sow ni du laay yaa mutabaa yawmal qiyaamati boole leen ci seen gaay Musa Kalaamulaay moo noon Musa wàññil juróom fukki julli matul ab jataay Musa kemi mooy lappatu mi le Musa yaa moom la ñu waaje xarnu bi ña gamoon sa baay gaalu
xalal sama sinduraay noorul wilaay mooy masin ba waat doo ko tari jaala murid yaay seen wer waay sag leer a jolli fi nun ba leeral waa tugal moo tax bala bay wàcc Jurbel na la kaay sag leer a leeral njambur ak Siin ak Bawal leeral moo leeral ba muur ak i caajaay sag leer a tax nuy xor-xor bay xoy-xoyal yaa tax bala bay faale wuy saalaay sag leer a leeral njambur ak Siin ak Bawal leeral buur leeral ba muur ak i caajaay yaa muntaxaam yawmal xiyaamati boole leenu ca Maryawaay antal muxaddimu wal xalifatu fil waraa baadal xadiimi yaa defan kada baay giñ naa ni kuy woote xalifatu yaa ko gën ndesa baay ba moo gën seeni sëy gën seeni baay dendal la xulafaa yi xaw yaara ku gam-gam lool segam yamu leen ni baay leeru cosaan ga xewoon fa Mbàkke foyoo ko yow lambay ko jam suga wuy siwul mooy saay saay na wata sarxan suma xarban mustawa somsul waraaya faw xewen ab leeraay xutboo ngi ni gaañ wuy siwul lañ naa xamul géej gaa ngi ni am xaayaan ngi mooy wey baxaay baxru naqiiqati wa sariati wa nadaa way julli foo lil waraay ay jën waay yaay mabulaan baxru nadaa xamu leen te duy yaay damu deey ku la tapitooy ku la manitaay yaa mutajaa yawmal xiyaamati ni ñu yaakalal saay ku la mbiree ku amuree ku la ñakkurus ku la rëy du reereew yan mbaa laaxu cafaay yal nañ la ful ta nga ful nu fal nu bi jaayukum koo fond faale brang mbaa laaxu kuraay waajoo sa fooj dégg ni sabta dootul soob ku ko wel seet ko seet dootul kaatay ji baraay ku la xas ba soob dégg ni sabta dootul saf ku la soob mu war ci naaru góor di tebal di raay yaa nañ la soob yaa nañ la soob yaa mu tawaa ku la soob mu sol njalaati mbaa mantu baraay ku la am di reer ku la ñàkk jooy yal nañ la am yaa gën a yegg baay ak xarit yaa gën a jaay yaa namp ngor yaa doon ngor yaa doon ngor yow yaa di weddi nga càllaloo duñu nit ñaay yaay Musa ma ñu tànni kokki di ko bilihaat ba ca bal ay sa samaami baay ngay Musa ma ñu tànni kokki di ko bilihaat ba ca bal cokkeen seen la jaay say waame taw na fi sowal fi penku bi koo may mu sarse bitig bu raw bitig sukaay du xeppi xool ngir ke sa yow loo ñeppi dem say kaddu wejji na ba mu buur ci ñeeri mi daay ayaa xandul wara yaa Musa ba yaa garab baloo ko xiib mu nax saay waa taalawum rakka fi zamaanika rabbuna yaa tax murid di siyaare ka joxoy daay way kat wa naan way Mustafa dam xëy ko fal mbakalel mi le Mustafa doon moo di baay Musa xadimul Mustafa moo deeti way mi le Mustafa ku ko feelul mooy saay saay yaa
متجاب متدا هبلي ردا وردا الخديم كدون سباي يا ربي صل على النبي محمد مالي وخديمي كوكادباي يا ربي صل على النبي محمد مالي وخديمي كوكادباي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين